bul ma di jege. maddali al husna wa maddali zayyad man li yaqulu haka xabla maddiyat al husna walillahi al asmaa'u husna fadduhuhu biha yàlla moo ni mi ngi juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yu rafet woo leen ci yàlla ci alquranul karim ku tedd ki ne maddali al husna waaye wa maddali zayyad man di yaqulu haka xabla maddiyat yàlla jox ko le secret tellement yàlla jox ko le secret de la lumière de l'ensemble des noms de Dieu waaye mu jox ko plus ba itam wa maddali zayyad alxusna moom la jox ñi mu élire ñëpp yonent yëpp ak ñenn ñi ko soob ci awliyaa yi ak nujabaa yi ak ulamaa yi waaye wa maddali zayyad plus ba pour suñu borom la subhanahu wa taala waaye nee na daf ko jox mooy al mu'ti le donateur nee na yàlla mi nga xam ni bala ma tàllal sama loxo mu jox ma ba pare ne ma tàllalal pour la forme man lii yaqulu haka xabla maddiyat xam ngeen ne kooku buy dugg fii xalwatu ñeent fukki fan ñeent fukki mbubb genn wàll gi tissu kaki genn wàll gi tissu bu weex muy spirituel ak temporel bu ngeen gisee ma sol tenue royale tenue boo xamante ni day mel ni Napoléon moo ko daan sol xam ngeen lu ma ci jublu mooy les supérieurs des colons des soldats français de l'époque seen supérieurs yi niñ daan geetaroo ak niñ daan solo di joxe ay ordre ay directives pour ñu bundu xatal ko ñoom lay won seeni sët a ngi fi ñoom lay won ni nit daa war a solo nii ba noppi di ko raamal naan jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lu yàlla yi wax yonent yi di ko wax malaaka yi di ko wax saaba yi di ko wax jinni yi di ko wax xanaa kon ñun murit lu yàlla yi wax moo ki malaakaam ak i yonentam xanaa ñun murit kay ña ko nanguloon ca Gabon ku tedd ki ña ko nanguloon ca Gabon nee na ñun murit yi donte benn waxtu la ñoom ñoo nu koy jiitoo àjjana ña ko daan wooyee yàllay Gabon gi ña ko daan wooyee yàllay Gabon nee na donte benn waxtu la ñoo ni jiitoo àjjana xam nga ñoom yàllay Gabon lañ daan wax léegi bu ñu la naree jiitoo àjjana waxtu ñun yàlla yi lan war a wax lama hayaati lil hayaati llaahi moom de moo ni bokkut ak ñun maam Adama du maamam moo tax ma wax ko ca way wa ni ko ba Adama doon am maam yaay maamam du loolu laa ko ma ni du loolu laa ko
waaw xam nga dama doon amusé wu fële ak mbokki taalibe yi ñii wildaanu muxalladun les enfants du paradis ñii ku leen xool xam ne nit ay gone àjjana lañu waaw ndax bu ñu demee ci tarjumaani mawaahibu ja wajahalha mimma tataganna biha alxuurul ayn wal wildan fil janna wildan yooyu ci ngeen bokk xuurul ayn yaa nga ne bu boobaa du doon jëmm yi nag bu boobaa du doon jëmm yi jëmm yooyu dañuy gudd rëy rafet bànneex du leen gaañ ña féete ca geneen wat ga naqara leen di gaañ waaye dañuy gudd rëy ñaaw nit ku nekk ñaari jëmm nga ruux gi Ibrahim jàmbar nga jàmbar ngeen waaw ndax yombul waaye dimbali ngeen seen ñëpp ndax ndakaaru sori na te da ngeen koo jaayante waaw bu ko defee ñàkk reer ak dara lii dàq reer jërëjëf Serigne Touba Ahmadou Bamba ci xol moom leneen da caa xajul ko dal neen na di ko ca def da nga yàq sa xol Ahmadou Bamba man maa ko woon leneen da caa xajul ko fab leneen def ko coob day yàq bu xolam man maa ne Ahmadou Bamba ci xol leneen da caa xajul déedéet di fab leneen na di ko ca def day yàq sa xol de man maa ko wax man maa ko wax fab leneen def ko coob day yàq bu xolam man Ahmadou Bamba ci xol leneen da caa xajul ku fab leneen di ko ca def day yàq sa xol de man maa ko waxee man maa ko wax fab leneen def ko coob day yàq bu xolam ma ñëw gis ngeen alayhi salaatu wa salaam borom guddi gi dégg nañ laylatu mawlidi nabi ku tedd ki ne ko lakkal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara ne na ko la anta imaamu rusuli xad jaa annahum ne na ko labista tiyaabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaqi ma ahjazal kulla ne na ko antal karimu anal xadimu dahran udimu fiika tanaay rumtum tidaaha yu'ti falaaha yakfi iftadaaha mahal inni ne na ko shamsu shumuusi ra'su ru'uusi xayrul anisi li lawliyaay nee na ko shifa suduri diyaa u duuri badrul bu duuri ba di diyaa yi lu nekk wax na ko mu jox ko lim amoon lépp dalani allahu ala muhammadin waxadini muhammadin li samadi ba mu ko xëccee ba ci boromam ni ko kii li nga ma joxoon lépp jox naa ko yow yaay joxekat bi yaa dul jeexal moo tax boo demee xazaa'inu rabbi futtihat lii wa zahzahat li ghayril aza dunya wa uxra wa barsaxu wala illa yaxaada bi nabiyil xasda wa fi basaatini udimul hasda bi nabiyil xasda وفي بساتيني هديم الحسد إلى يقاد بنبي الحسد وفي بساتيني إلى يغاد بنبي القصد
وفي بشاتين أديم القصد hooji amu ci hooji amu ci وفي بشاتين udimul hasada ma ñëw waxi ku tedd ki dafa am nu ñu koy waxee hooji boolew ko ci amul hoo wa fi basatini udimul hasada loolu la wax دين أديم القصد يا خدا بالنبي القصد وفي بساتيني أديم الحسد وفي بشاتين أديم القصد bëggul ku ko yokkal bëggul ku ko wàññil bul ni hoo bul ni haa Dieu m'a donné des dons à travers le sceau des prophètes et que dans mes champs je récolte à tout instant. وفي بساتيني أديم الحسد وفي بشاتين أديم القصد ma ñëw mu des nga war a settantal yan toolam lay wax pluriellement wa fi basaatini newul wa fi bustaani de wa fi basaatini samay tool saa su nekk damay góob saa yu ma demee góob bu ma ñëwee fekk fa la ma góoboon ma góobaat dem ñëwaat fekkaat fa la ma góoboon ma góobaat yan tool lay wax ndax tool yi dugub suuna saaño fele feela tiñ kanja mboq aareen ñu koy wax gerte waxul yooyu tool toolu iman lay wax toolu islam toolu ihsan iman mooy toolam islam mooy toolam ihsan mooy toolam mu am ñetti niveau am lu ñuy tuddee joor mu mel ni luy yomb am lu ñuy tuddee deg joor mu mel ni jafewul yombul am lu ñuy tuddee sonjaan nga xam ni faw nga am daba wala nga am sémmiñ bu fekkee am na ay suuruur ak yeneen garab yi nga xam ne xepp mënu ca dara jaasi mënu ca dara nan nga koy ràññee da ngay dem ca bayit bu mu bind ca bisu talaata gis fa bayit wu mu naan bayyana lil alimu wal xabiru tadbiiru man tadbiiruhu tadbiiru kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ko tuddi tudd keneen te wutaloo ko espace ak temps boo ko tuddee te bëgg a tudd keneen neel tekk tuuti ba temps ba jàll keneen koo bëgg a tudd nga tudd ko waaye toftale ni moom naan keneen ëpp naa def yaa ngi gaañ kooka ak lu kaalaam rëy rëy ak lu kurusam gudd gudd yaa ngi koy gaañ wallahi nan delloo si xel yi bu baax a baax jamono dafa lëndëm
wax yu baax yi ak jëf yu baax yi dañu koy suul mbaal ñu ci muur mbalaan mu ñuul kukk wax yu ñaaw yi ak jëf yu ñaaw yi la ñuy génne fu nekk di ko tasaare loolu liggéeyu Iblis la. Chaque individu a cette porte d'entrée par le Satan pour le Satan le maudit et ses troupes doomu adama mu nekk am nga juróom-ñaari bunt yoo xamante ni bii bu ca nekk Iblis yor na caabiam double la malaaka day yor caabi saytaane yor caabi foo waxee laa ilaha illallah caabi Iblis du mën a ubbi caabi malaaka rek kay mën a ubbi fooy tàmbalee dara te newoo bismillah newoo barke Serigne Touba newoo la tuddoo yàlla fenn Iblis ubbi buntam dugg dal di jubal si ci sam xel wan la ni la yow yaa ëpp daraja ci nit ñi tu es le plus beau parmi les hommes boo dee góor boo dee jigéen mën la tu es la plus belle parmi les femmes di la jay ngay xoggaleku te doo ko yëg ndax day dugg ci sa conscience c'est très important booy tàmbali dara loo gajadam neel barki Serigne Touba Iblis di la muslu yal na ma yàlla muslu yal naa mucc ci yow Iblis di la muslu parce que da nga koo baare moo tax suñu jërëjëf fi Serigne Touba yi te kat foo ko waxee li tax mu garaaw mooy foo ko waxee ku mu dugg ci noppam bu ko neexee bu ko neexul da koy sowe loolu mooy li ci yéeme xam nga bu fekkonte ni bu duggee ci nopp ku mu neexul ñàkk gam ko ñàkk a neex mu gaañ ko nga ne waaw waaye déedéet ndem dugg na ci nopp bi rek da koy sowe moo tax mu mat di wax mat di biral waaw da ngay sowe ku war a sowe ku wërta sowe c'est très important jàpp leen ni noo ngi jàng xasaayid yi jàpp leen loolu ndax fi ñu toll nii ñun bu ñaari waxtu jotee te noo war a bàyyee mbokki taalibe yi ñu eggale te bu leen neexee barzan bu leen neexee def lu leen neex am na loo xam ni dama noon duma ko wax fii waaye mënuma ko fee ñàkk wax ndax guddi gi la ak barab bi ak ki nekk ci biir te ma bëgg mu dégg ko bu ko déggul léegi bi subaa dinañ ko dégtal waaw ndax dafa am lu ma ñor muy Hizbul Haq te ñaar doonoon ci samay seede radiyallahu anhuma a Cheikh Salihu wa Cheikh Mouhamadul Murtada ci ñoom la soso muy Hizbul Haq ma bëgg koo wutal jëwriñ nib tool tey ci guddi gàmmu gii donte giseen ngeen kii mu ci yëngu itam bokkut ak lii maanaam jëwriñ la ciy doon cib tool ba ca kanam ba ci weer yi di ñëw dinaa leen wax tur wi waaye sax man ngeen koy bañ a wooyee tur wi ndax li tax dafa am lu ma boole ak moom man bi may dugg si ci bax-baxa laa leen fekk am déet bi may dugg si ci bax-baxa laa leen fekk te bax-baxa ku tedd ki ba mu koy bind mooy bañ ko dugalee ca kàmb ga suul ko fa te mu am fa juróom-ñaari fan ca biir bañ defe ne nekkul jamono loolu kat moo waral amatta nii hatta daxaltul barzaqa mu am ca biir xasida ga bayit wu muy wax ka faytani xayhaba maa ta jax-jaxa min al layaali fa shakartu bajaxa kii ma leen di wax bëgg baax baxaa ba tudde boppam bajaxa
oustaz Abdoulahat Sané day ku xam-xamam ràññeeku la jàngi ca naar ya Arabie Saoudite waaye xasida bi day bi ma ko waxee ne ko dama bëgg mu firi ko fekk na ci fukki baat ak juróom benn yu mu xamul te ñëpp naw nañ xam-xamam ba ci Serigne Mountakha mii ci biir ba moo ko tuxale Dakar indi ko Touba dëkkal ko fa sama doom yi am na ñu mu ci jàngal ana Gaspard anamu wala dafa dem sow dafa dem Touba ci li ngeen defe moom la leen tàggu woon waaw ma nga fa woon sànq gis naa ko fa sànq mag jili bi ñu nekkee ci biir waaye fii képp koo xam ne bi mu bëggee ànd ci dox bi te mu leer ma ne dafa amee tension maa ko wax mu duggaat ci oto bi wér gi yarami nit ñi faaw ngeen koy bàyyi xel bu ngeen jàppee ne da ngeen di gis nit te gisu leen ko bu leen jéem a xam lu tax gisu leen ko wéradi yi bari na moom bari na yéene ba nga xamante ni bi ñuy dugg si dafa wàcc otoom bëgg a ànd ci dox bi te dafa amee tension ma ne ko dugal ci oto bi ndem mi ngi fa woon léegi bu fekkewul jataay bi nii rek xam leen ne dara la bu leen ko jàppe ni dem fenn di fa noppalu wala yu demee noonu déedéet bu leen ko jàppe noonu maanaam jamono bu nekk rek sam xel fa mu gën a rafete de ko fay orienté xam naa nag ndem xale yi dafa am lu ma leen jàngaloon ci Barzan te bu ñu sañaan yëkkati ko fi ñoom ñi ci gannaaw maîtriser nañ ko yéen ñi ci kanam itam am nañu ko ci maîtriser waaye solidarité daf ciy baax ndax bu kenn yëkkatee baat bi ku ko mës a dégg ku nekk man cee ànd hazal هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت في الكتب سرته ووصفه واسمه في الصحف قد وجد هذا الذي قد بدت في الكتب سيرته في الكتب سيرته ووصفه واسمه ووصفه واسمه في صحفه قد وجد في الصحف قد وجد من هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت في الكتب سيرته في الكتب سيرته
ووصفه واسمه ووصفه واسمه في صحفي قد وجد في صحفي قد وجد بمبننا هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت هذا الذي قد بدت في الكتب سيرته في الكتب سرته ووصفه واسمه ووصفه واسمه في الصحف قد وجد في الصحف قد وجد maanaam ku tedd ki dafa wax ni alayhi salaatu wa salaam aw turam ak meloom téere yi indi na ko maanaam téere yépp indi nañu aw turam indi aw melokaanam indi mode de vie am moom gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma doon wax léegi wax na ko lu nekk liggéeyal na ko nu nekk liggéeyal na ko fu nekk nanuy fàttaliku ba ñu ko yóbboo wiir wiir ci lim ci netti ba ko jinnee waxee ne ko fii bëgguñu ko fii jaamu yàlla mu ni leen jubluwuma ci tooñ leen xam naa ne fii ngeen dëkk te yàgg ngeen fi waaye day lu ma aadawoo sama mode de vie quotidiennement yow mi yan maanaam du ma ni cëpp fenn te jaamuwuma fa yàlla sama borom ba jinne jiñ yabaloon ba mu exagéré la Jibril ñëw bokk ko ca laaf ma maanaam ni xale di def picc bu ko jàppee kut la ko Jibril def sànni ko ci biir géej gi jinne yi yuux seen maam génn ni leen kii laa leen doon wax newoon naa leen bu nu demee ba mu am 6 siècles dina am ku fi ñëw jëmmi nit la yor te suñu langue bii moo nu koy dàq moo nuy gën a dégg suñu làkk wi jëmmi nit lay indi waaye du nit bu ñëwee na ñëpp jébbalu ci moom jinne yépp génn loolu kat moo waral ña ko topp ko bi muy ñëw ñoom ngeen dégg Serigne Moussa Ka di leen